mu ne qaala wax na rajulaani ñaari góor mu xam ñaar nag ci gaa yi nga xam ne ay nuqabaa lañ mu yoo sax ak kaalal xam ne ñoom bañ gisee waa dëkk ba na melit bañ dikkee bañ waxee Muusaa ka leen yónni woon dañoo noppi rek ngëm dëgg moo ne ci ñoom ñaar ñooñu ñoo wax min alladina bokk ci ñi nga xam ne yaxaafoona danañu ragal yàlla ñu doon ñu xam ne ñoom ñemewuñ xuuteeg ndigalal yàlla anaama xewal na allahu yàlla alayhima ci ñoom ñaar yàlla moo leen baaxee musal leen ci lim nattoo ñenn ña ànd ak ñoom dégg nga ñoom ñoo wax ne leen udxuloo tabbi leen alayhim ci ñoom albaabu buntu bi waa ji nañ def li kilifa gi wax nañ waaj rek xàgg dugg amul diisoo buñ leen bettee ñoo leen man seen jëmm yu ponkal yooya na jëmm ya toll taxut xol ya toll ko loolu lañ leen wax te jëmm ya toll taxut xol ya toll ko loolu lañ leen wax nañ dem waa ji mu ne ñaar ci niti Muusaa yi loolu lañ wax nit ñi qaala wax na rajulaani ñaari góor ci niti Muusaa ñi min alladina ci ñi nga xam ne yaxaafuuna danañ ragal wuuteeg ndigalal yàlla ñu doon ñoo xam ne ragal yàlla moo ne ci ñoom ñoo anaama ñu xewal na mooy xewal na mucc allahu yàlla alayhima ci ñoom ñaar ñu doon ñu xam ne xëy na lañ nattoo ñenn ña yàlla musal na leen ca ñoom de ñoo wax ne udxuloo tabbi leen alayhim ca waa dëkk ba albaaba buntab dëkk ba nañ dem buñ demee dañoo buur dugg rek bett leen buñ leen ragal fa izaa daxaltumuuhu su ngeen tàbbee ca bunt ba fa innakum naka yéen xaaliboona way non ngeen buñ duggee songaleen it ñoo leen a gañe ñaar ñii de seen pas-pas lii la mën naa xam ñaari yëf moo tax benn bi mooy xam guñ xam ne ñoo ànd ak yàlla te kanam yàlla kenn tollu fa nen man na leen defal yëqiin bii wala kataballahu lakum gannaaw na nañ leen yéen a ko moom buñ ko laajee jot man naa am kataballahu lakum moom lañ gëm mu def ñoom yëqiin boobu man naa xam itam xam ne ab yonent moo santaane moo def ñoom yëqiin boobu waaye ñoom da xam ne yëqiin na buñ àggee ñooy song ñooy gañe nañ dem buñ demee bu ñuy dugg gañe na jëmm ya toll xol yi tollu ko nañ dem loolu la gaañee wax waxalallaahi te ci yàlla rek fa tawakkaloo na ngeen wakkiirlu te nag dañoo war a sukkandiku ci yàlla nag in kuntum bu ngeen nekkee mu'miniina daway gëm imaan li mu déggoot mooy sukkandiku ci yàlla dañoo xam ne dañoo génn ñun li alaayi kalimatillah ñu xam ne yàlla lañ xàndat nañ sukkandiku ci yàlla lii la wax de xaalu gaa ñi dal de wax gaa ñi waxaat de ne yaa Muusaa inna naka ñun lan nadxulaha duñu tàbbi dëkk ba abadan faw maadaamoo fekk sax ne ñoom jabaaroona yooyu fii haa ca dëkk ba ñun daal liñ lay wax mooy ñooñu moom fekk ñu ngi ca dëkk ba ñun duñ fa dem de gis nga niñ fa téerloo fasaab demal ante yow wa rabbuka ak sa borom fa qaatilaa ngeen xeex ak ñooña innaa naka ñun dey xane doona way jékki lañ awraa ci fii léegi àndal ak yàlla ngeen xeex ak ñooña ñun de fii la ñoo toog duñ dem de loolu lépp ñàkk teggin gu weesu àpp ci yónnent bi yàlla bi ak yàlla mi ko yónni moom la wax bi tegtale moom la wax bi tegtale waaw moom la wax bi tegtale xam nga lii bokkul ak li saaba yónnent bi waxoon yónnent bi keroog xareeb Badar ba nga xamee ne wax nañ yónnent bi ne ko Quraysin jóg na xare bu mag ne day tàccu Abu Sufyaan te mën naa am yow la soxla ba mu dajalee sahaaba yi da leen diisu Miqdaad ibn Amr gis nga ba mu jógee wala Sa'd ibn Mu'aaz da ko wax na ko ñun dañ la gëm dëggal la
ànd ak yow xala samhe wa taaxati léegi loo bëgg rek ñu nga ca sa waaw mooy suñu waaw sa déeret mooy suñu déeret la niti Muusaa ye waxoon ñun duñ la ko wax de isab anta wa rabbuka fa qaatila inna haahuna qaa'idun ñun duñ la wax lool day naan isab anta wa rabbuka fa qaatila inna ma'akuma muqaatilun ñun loolu la ñuy wax ñun loolu la ñuy wax kon xamee nga ci ne borom yi ngëneel dëgg lañu xamee nga ci ne borom yi ngëneel dëgg lañu xam nga lii mooy dewe féttéerlu dema dem ba nga xam ne ñàkk teggin gi xàggale nañ ko ci yàlla far isab demal anta yow wa rabbuka ak sa borom fa qaatilaa ngeen xeex innaa naka ñun dey xaaye doona way jékki lañ xaw naa ci biir ñun dee demuñ Muusaa xam ne ñii moom pare wuñ xaw yoon mu dal di jàllarbe ku dellu ci boromam rek qaala Muusaa wax ne rabbi eyow suma borom inni naka man laa amliku den may moom illaa nafsi ndare sama bopp de waax yi ak sama mbokk man daal fi mu ne mel na gani man ak Haaruna ñoo ci des waaw mel na gani ñoo ci des bu ko defee rajulaani ya kenn ci du Muusaa kenn ci du Haaruna ñaar ñooña xanaa ci nit yi Muusaa yi lañ bokk waaye Muusaa nag boppam ak mbokkam la tudd dafa teg fale na ko mbiri Haaruna ñoree wala waaxi fillaahi kon ñaar ña waxoon ne udxulu alayhimul baaba ba léegi dugg nañ ci biir ax yi lu ci nekk déggin la fafruq na nga tàggale yow yàlla bayna naa sun diggante wa baynal qawmi ak diggante nit ña al fasiqina ñu dewee génn topp suñ diggante ñii séparé ñu ngi lay ñaan nga séparé ñu nañ xaw fële ñun ñu xaw fële loolu la wax qaal borom bi ne ko borom bi wax Muusaa ne ko fa innaha naka suuf soosu ñu doon leen demloo muharramatun lu ñu haraamal la alayhim ci ñoom duut haraamal ak diina waaye haraamal ak xañ leen ko suuf sa moom duñ ca mën a dem arbaxeena ñeen fukk sanatan ca suuf si moom fekk ñeen fukki at duñ fa dem xañ nañ leen ko bu dee arbaxeena bi dafa aju ci muharramatun kon noonu nga koy firee wala fa innaha naka suusoosu muharramatun lu ñu haraamal la alayhim ci ñoom yetiihoona danañ gëlëm fil ardi ci suusi arbaxeena ñeen fukk sanatan ci at bu dee ci yetiihoona nga faay mu ne ko fii ñu toll nii ne duñ dem dañ fi gëlëm fii ak ñeen fukki at duñ fi jógee buñ xëyee daal xam pas-pas ci dem lool buñ doxee ba ngoon ndeke ñu ngi fi ñu xëyee woon rek bu fekkee dañooy rañaan xam pas-pas ci dox lool buñ doxee ba bët set ndeke ñu ngi fi ñu gontee woon rek noonu lañ nekkee rek di wër rek mënuñu gindeeku diiru ñeen fukki at waaye sama borom nag yërëm na leen lool diir boobu dañ leen booleeg aw niir wu leen di keral woo xam ne benn tàngoor du leen sonnal ñi leen wàcceel mëndu ak salwa ñi di ci dund bu guddi jotee ñi defa leen ay kenu yoo xam ne moo leen di leeralal bañ mën di gis liñ bëgg a gis su ko defee yëre yiñ xamee woon moom la leen borom bi wattoo diiru ñeen fukki at rapput wala boo xam ne lu mu leen dogalal muy seen kodday waaye nekk nañ fa daal diiru ñeent fukki at ngel mande googu Muusaa ci la bokkoon Haaroon ci la bokkoon ñoom nag buñ cay bokk ak yëkkateeku maqaama lañ cay bokkee ña nga xam ne ñoom jubadi moo tax ñu teg leen ko ñoo ca bokkee muy seen mbugal moo tax bokkuñ dégg nga su dee Muusaa ak Haaroon na bokkoon nañ ca dañ caa bokkee woon mu di yëkkateeku maqaama ci ñoom ñeneen ñi nga xam ne ñoo bañ nag ba lii xam ñoom ñoo ca bokkee ñoom la di seen mbugal xam bu baax a baax noonu la leen def de yetti hoona danañu gëlëm arbaxeena ñeen fukk sanatan caat filar di ci suusi suufu diggante bu gàtt la mooy suufa Siinaa taxut mu yaatu dir biñ gëlëm maanaam fiñ gëlëmee dañ koy wër ay suufu yaatuwaa di la
falaa taasa bul jàq alal qawmi ci nit ñi alfasiqiina ñi de wéy génn topp ñii seen lii bàyyi maag ñoom ba ci am lu lay métti dañ xam ne lu bon ku ko def sa bopp nga ko def rek ne ci biir tiihu bi ci la Muusa génn ci la Haaruna génn àddina wax nañ ko ñu ne itam Muusa ci la génn àddina Muusa kenn xamul bàmmeelam dañ ko de wax wala sax boog Muusa bi tiihu bi jeexee te mooy ñeent fukki at yi ñi nga xam ne faatuhuñ ci biir tiihu bi ñoom la ànd dem ca dëkk ba léegi nag bi nga xamee ne war nañu dem ca dëkk ba mu xam ne moom jeexal na dafa wax ñi ànd ne su ma fi bàyyee ko yow sax mooy yonent bi may huutu bi Muusa génne àddina boobu la yonent yàlla yow sama wéyeeg nit ñi songa dëkk ba xeex ak ñoom gañe leen lool fenn fu mu mën a doon rek te ko ñeñ daan tudd kilifteefam xàgg fa mooy ki ñu wax ne moo taxawaloon jant bi da doon xeex ak ñoom bisu àjjuma dem ba xeex bi waaj a sotti te samedi ñoom duñ ko liggéey mu ñaan yàlla mu taxawalal ko jant bi pour na mottali xeex bi balaa suba moom la ci loolu la xamee woon noonu de la demee suñ bay Aadama ni nga xam ne noonu la daan doxalee maanaam Hawa soxnaam doom bu mosaam Seex lay do su moyee siisa moom rek moo juddu moom kenn du seex xañ na leeru yonent bi mu xamee woon moo taxoon yàlla teralee ko dut ku yare loo kenn di ruum bu ko defee seex bi ni muy tëddee góor ak jigéen lay dox su ko defee góor gii ci seex bii mooy denc ci jigéen jële ca seex bële léegi daal li ñuy xaraamal mooy kenn ku nekk nga séexa ndoora rek ndax boo jigéen ñi bëriwuñ ñu bokk ndey ak baay rek ñoo fi nekk mu am ñaari doom moom Aadam kenn ki di Haabil di ku baax a baax keneen ki di Qaabil yàlla dogal ki ñu séexalee Qaabil mooy ku rafet ki ñu séexalee Haabil xëy na des na rafet ci loolu ki ñu séexalee Qaabil moo war a doon jabaru Haabil bi ki ñu séexalee Haabil moo doon jabaru Qaabil bi ndax noonu la war a tëddee léegi nag moom Qaabil nag mu ne nag moom kim séexa ndoora lay takk Aadama ne ko loolu yoon mayut la ko mu ne ko danga koo fexe rek mu ne kon da ngeen a def qurbaan qurbaan mooy nga génne xalal wax ne yàlla tax nga génne ko teg ko ci barat su ko yàlla nangoo safara bu weex tàll mooy baxoo ci kaw dikk lakk ko su ko yàlla nanguwut dafay nekk fa rek ndax booba ay masakin ñoo jox sarax mën naa am xamu doon mooy da ngeen a def qurbaan bañ defee qurbaan moom Qaabil daf daan bay mu jël ca mbayam ma lu ñàkk solo ne lii lay def de li taful mu man moom Haabil yarkatu jur la dafa jël juram gu baax joxe ko qurbaan ndax yàlla ko jaral loolu ba mu ko defee nag safara wa ba mu dikkee nangu la Haabil def mooy borom jur ga lakk loola Qaabil lam def ne fa bu nag mu dal de ko xaañaane liñ ko nangul ne ko nag dama lay rey sama seexandoor bi doo ko takk te dana la rey xibaaru ñooñu lay wax mu ne wadlu na nga jàngat alayhim ci sa bokk yi naba ab nay Aadama xibaaru ñaari doomi Aadama ya na nga ko jàngal nit ñi bil xaq mbirma mooy lamboo dëgg wala bil xaq ci dëgg na nga ko jàngatee nam demee is qarraba ba ñu jege ñalee ñoom ñaar qurbaanan qurbaan ba nga xamee ne ku ne ci ñoom ñaar génne na qurbaan fa tuqubbila nangoof qurbaan ba min ahadihima tukkee ci kenn ci ñoom ñaar te mooy Haabil ka génne woon jur ga xarma
jur ga safara ñëw lekk qurbaanam bi walam yutaqabbal te nangu leeful minal aaxari ca keneen ka muy qaabil moom nanguluñ ko bañ defee qurbaan ñoom ñaar ñu nangul kenn ka haabil bañal kenn ka qaabil qaabil tooñ la tooñ na lool qad sami'tum bi zulmi qaabila haabila wa maslumul ixwati al atqiyaa'u comme ni nga koy jàngee ci Hamziyatul Busayri qaal moom kiñ nangulut te moo de qaabil xañaan moo ko jàpp mu wax kiñ nangul nee ko laaqtulannaka danaa la rey man dama lay rey mu ne ko ndég lan mu ne ko pour lan ñii la nangul te nanguluñ ma man dama lay rey qaala kañ nangul nee ko innama yataqabbalu xamal dana nangul allahu yàlla minal muttaqina ci ñu ragal yàlla ñi jaamu de buñ ko sellalee la ko yàllay nangu de la tax nanguluñ la ko yow yaa ko fàggu rek waaw jaamu de buñ ko sellalee teg ko ci ragal yàlla la ko yàllay nangu de la tax nanguluñ la yow yaa ko fàggu rek loolu la ko wax te la in basatta wallahi boo tàllalee ilayee jëm ci man yadaka sa loxo li taqatula nii ngir nag ma rey maa ana déet man bi baasitin ma da aji tàllal yeddiya sama loxo ilayka jëm ci yow li aqtulak ngir naa la rey yow soo xelaatee jël sa loxo demale ko ci man ne dang may rey man duma ku yëkkat sama loxo da ko jëmale ci yow ne danaa la rey man loolu duma ko def inni ya naka man axaafu danaa ragal allah yàlla rabbal alamina kii borom mbindeefi ndax suma digganteeg yàlla su ma ko seetee man hóoluhuma rey nit ci tooñ duma la ñemee rey loolu lu ma mën a jàjji la inni ya naka man uriidu danaa namm anta bu a ba nga delluwaat yow bi ismi ci bàkkaat ak rey ci bàkkaat ak sama bàkkaat man wa ismika ak sa bàkkaat yow maanaam man bu ma yëkkati woon sama loxo ne dama lay rey bàkkaat ba ma cay war a fekk ak bàkkaat bi lay fekk ci yow boo ma reyee yaari bokk yenu loolu man naa am loolu lañ ci jublu wala bi ismi ci bàkkaatam rey ma wa ismika ak sa bàkkaat ndax nit ku ko rey ci tey bu yowmal xiyaama yow la ñu xen ay bàkkaatam man daal nga xenu samay bàkkaat ak sa bàkkaat moo ma gënal ma di la rey fa takun saw nga nekk min asaabi naar de bokk ci waa safara dégg nga du dëkkoo yéene dem safara waaye gannaaw nag mbir mu mën a yóbbu nit safaraa ngi fi te dogu na ci def ko mu ne ko dooma ci yóbbaale man dooma ci yóbbaale wa dalika jasaawu salimin mën naa xam ci waxi Haabil la bokk dañ koy nettali xaale mën naa xam it waxi yàlla la rek wa dalika loolu te mooy dem safara jasaawu zaalimiina mooy fay ak wéy tooñ yi mu nekk lu kéemaane nag ko bokkal ndey ak bàyyi nga xam xolam jël nga nay di ko dóor pour na dee xam nga lu jafe-jafe la waaye nag yal nañu yàlla jubal rek waaye nit bu yàqu lépp ko tane nit bu yàqoo lépp ko tane nit bu baaxee moo gën lu ne waaye bu yàqoo lépp ko tane gis nga ko de nit ki soo xamee ne liggéeyalatul xel hawa nafsi rek lay topp nun ci gën a xiiree rek leer ak xelam dafay gën di dem nun ci gën a xiiree rek leer ak xelam dafay gën di dem
su demee ba leer ak xel nekkatu fi nag seytaane mooy nekk fa xel waroon a liggéeyee di ko foyee rek di ko dugal ci lu ko neex rek suba dana ko gëmloo ne ko yow ñëpp la war a fonk ñëpp la war a respecté kenn warul laa yeb façon yooyu def ci moom gëm doole ba mu foog ne ku ëpp doole rek su ko neexee mu dóor la li nga noonu bu ko nit melee dafa mel ni dawkat bu say rek bu nekk ci mbedd mi ko génn mu dàqe la du xam lu ko dana bu baax a baax am na bu ko nit melee day mel ni dawkat bu say rek bu nekk ci mbedd mi koo génn mu dàq noonu lay mel rek su ko defee melokaanu woowu nag moo topp Haabil ba fàtte na lépp lu mu waroon takk ci loolu la mën a jëlee luy rey teg ko mbokkam mi moo topp Qaabil ba fàtte na lépp lu mu waroon takk ci loolu la mën a jëlee luy rey teg ko mbokkam mi Haabil loolu moo ci nekk moo tax fa tawwaat dal di yombalal la hoo ñeexal ko wala fa tawwaat dal di rafetalal la hoo ñeexal ko nafsuhu bakkanam qatla axiihi rey mbokkam ba mu ko defee nag xiir gum xiir ci ittibaawal hawa moo dem ba xel ma muuru nag mu mujj mel comme ndeg mento nag ci loolu la mën a hittoo ci loolu la mën a jëlee luy rey teg ko mbokkam mi moom Qaabil fa qatalahu mu rey mbokkam mi fa asbaha mu mujj minal xaasiriin da bokk ci way perte yi bi mu ko reyee nag xamut nu mu koy def xamut nu mu koy def da koo gàddu rek fu mu jëm gàddu ko fu mu jëm gàddu ko ndax xamut nu mu ko def fu mu jëm rek gàddu ko ba mu yàgg lool benn bis ak a baaxaañ moo ñëw de xeex ak morom ma ba morom ma dee mu wàq ci suuf sul morom mi mu ne su ma xeboo def ni baaxaañ bii gis nga ko baax de ba mu reyee mbokkam ma jëm moom sensé na léppam lëndëm mu dëkkee da ko xenu lu yàgg-yàgg xamul nu mu koy def mujj xam nga kuy sëriñam mooy baaxaañ rek xam nga perte na dëgg-dëgg xam nga perte na dëgg-dëgg waaw perte na dëgg koo xam ne ab yonente nga àndatoon waaye léegi baaxaañ mooy sa sëriñ xam nga perte nga dëgg yëgu baax a baax mu ne fa baasa dal di hebal allahu yàlla xuraaban ak ab baaxaañ yebxasu boobu dana mu gëstu fil ardi ci suuf si mooy bakkan baaxaañ bu xeex ak morom ma baray ko de wàq ci suuf si pour suul morom ma li yuriyahu ngir na borom bi wan Qaabil wala ngir na baaxaañ bi wan Qaabil kayfa yuwaari naka lay suturaale saw ata axiihi jëmmi mbokkam xam nga saw a xawra lay firi waaye gannaaw jëmm ji dafa dee yëpp war a nëbbu rek ndeg wan ko ni muy suulee mbokkam ba xaal bu ko defee Qaabil wax ne yaa waylata wana sama xalaku xam nga waylati la waaye bu laafee jëm ci awul mutakallim nekk munaada waa yaa bi man na soppeeku alif kasra bi ko daan jiitu soppeeku fataa comme ni ñu ko jàngee ci mulhatul i'rab wa qaala qawmun fihi ya xulaama kama talaw ya hasratan alama loolu moo ca ne rek dégg nga yaa waylata wana sama xalaku wéy man toskare na ajastu damay lottu at akoona ba ma nekkat misla haadal xuraabi de mel ni bile baaxaañ fa uwaari ma suturaal saw ataax yi jëmmi suma mbokk mi du ma def ni baaxaañ bile suul suma mbokk mi ma itam boobu dara xam nu mu koy def dal di ko suul fa asbaha mu mujj minan naadimiin bokk ci way réccu yi mu réccu lool nag xeenu bi mu ko xeenu diir bu yàgg muy coonoom bu xam ne xamul nu mu koo def dafa am ñoo dañuy wax min ajli saalik def ko muy waqafeekaay waaye li gën a wér daal mooy minan naadimiina mooy waqafeekaay bi min ajli saalika bopp wax la mu ne min ajli saalika ngir loolu ñi nettali ne moom la Qaabil def ca mbokkam ma katab naa la ñu farataaloon wala la ñu xatte woon ala bani Israil ci banu Israil ne annahu naka luy mbir man qatala ku rey na mu nafsan bakkan bi xeyri nafsin ci lulul bakkan aw fasadin wala ci lulul yàq fil ardi ci suusi fa ka annama qatala daanaka rey na mu annaasa nit ñi jami'an luñ dem boole
mu ne banu Israil liñ leen waxoon ci seen téere xatte ko ci ñoom mooy koo xam ne rey na benn bakkan boo xam ne duut dafa rey bakkan ñi war koo rey boo xam ne duut dafa yàq lum xeyoo rey loolu ku ko def lim def na xam ne mu ngi diisee ni boole ñëpp rey ndax loolu li muy tegtale mooy ñàkk a wormaal deret loolu rek lay tegtale ko wormaalu deret nag ku mënta rey amul mën naa am loolu moo tax mu ne fakk annama qatala naasa jamii'an loolu li muy tegtale mooy ñàkk a wormaal deret ko wormaalu deret nag mën naa rey ku nekk mën naa am loolu moo tax walla boobu benn bakkan doonte moom nga rey bakkaat boo diis dana la ci fekk mel ni rek bakkaat boo reyoon ñëpp rek mën naa am loolu lañ ci jublu waaw mën naa am loolu lañ ci jublu waaw rey bakkan bu xeyooxul rey dañoo waxoon banu Israil ne ku ko def dafa mel ni ñëpp la rey ndax li muy tegtale mooy xormaalu deret koo xormaalu deret nag mën naa rey ku ne dégg nga ak itam dañuy waneen rey benn bakkan sax teewul mu ngi diis doonte benn bakkan man qatala ku rey na mu nafsan bakkan bi xeyri nafsin ci dul bakkan bu mu rey aw fasaadin wala ci dul yàq bu mu def su laat di ci suusi loolu ku ko def parce que annama qatala daanaka rey na mu annaasa nit ñi jami'an luñ dem boole wa man ahyaaha waaye ku dundala bakkan nag xamoon yoon ci rey ko waaye baxal nga ko ci misaal wala sabu fekk nga ko muy loru ku ko seetaan mu dee waaye xett li nga ko mooy lii ku ko def parce que annama ahya daanaka dundal na mu annaasa nit ñi jami'an buñ dem boole dafa mel ni ñëpp nga boole dundal ndax xormaal deret lay tegtale gannaaw deret nga xormaal nag ñëpp nga yéene jàmm rek ñëpp ngay xalaat ñoom jàmm rek loolu moo tax ci banu Israil mu ne wala qad jaadhum dikkaloon na leen de ñoom banu Israil rusuluna suñuy yonent bil bayyinaati ci ay lay yu leer naññi ay mujisa yu leer summa inna kasiran topp lu bëri nag minhum ci banu Israil ba'da salika ci gannaaw dikk ak yonent yooyu la musrifoona way jéggi dayoo lañ fil ardi ci suuf si banu Israil yonent yu bëree bëri lañ yónni ci ñoom yonent yooyu ku dikk mujisa bu leer a leer wala ay mujisaat yu leer a leer lay wane waaye terewul nag lu bëri ci ñoom nit ñu jubadi lañ rayek kufroog loolu lañ fa nekkee ten waaw baax summa inna kasiran topp lu bari minhum ci ñoom ba'da salika ci gannaaw yónni yonent yooyu la musrifoona way jéggi dayoo lañ fil ardi ci suuf si dafa am giit gu ñuy wax Horayna ci ni ko ñenn ñi waxee dañoo dikk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wan ko ne ko tuub nañ ba mu ko defee ñi wane ne ñoom mit xamuñ fii xàll lañ xam wane ne dañoo feebar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox leen ay gëléemam boole leen ak ab jaamam pour nañ dem ci xàll ba dëkki fa de sàmm gëléem yooyu ak itam de dund ci soowi gëléem yooyu ñu dem ba jënn jamono rek ñu dal di féetéerlu rek bañ féetéerloo def yëfi agressé rey jaam ba nangu gëléem dem ak ñoom loolu mooy muhaaraba nekk ci xàll di dogandu aw nit loolu bu ko nit defee luy xàtte moom lay wax mu ne loolu mooy sabab wàcceeg aaya bi ñenn ñi ne déedéet Hilaal ibnu Uwaymir am na dafa kóorante woon ak yonent bi ci ne moom du dimbale ku song yonent bi te itam ba yonent bi waxoon ne ku wéeru ci moom mucc na kooku moom la ay gaayam doon dogandu ay nit waaye lu mën a xew rek sababu nusooli bi ku tuddoo l'islam wala ku tuddoo ni ci ahlu dimma la ñoom ñoo ko def wala ne innama jazaa'u alladina naka fay ak ñi nga xam ne yuhaaribuuna danañu ruggoo allah yàlla kenn du ko agressé waaye jaamam ñi nag ngay agressé moo tax koo xam ne jaamu yàlla buy dox yoonam moom ngay dogondu de ko song léegi nangu halalam yaa ngi ci muhaarabatullah
yuhaaribuuna danañu ruggóor allah yàlla wa rasulahu ak yonentam koo xam ne ab jaamu yàlla buy dox soxlaam moom ngay dogandu ci yoon ndég bëgg a gaañ ndég bëgg a jël xalalam waya saw na ñiy dox fil ardi ci suuf si fasaadan ngir yàq ñooñu di def muhaaraba di dox ci suuf si di yàq ni daraja yàq bi toll rek noonu la seen àtte def demee loolu liggéey boobu ku ci nekk bañ jàpp ko ni daraja yàqam toll rek noonu la àtteem di toll yàq yi ay darajaat lañ moo tax àtte yi ay darajaat lañ xam na koo xam ne rey na nit jël na halal xam na koo xam ne rey na nit jëlut halal xam na koo xam ne jël na halal waaye reyul nit xam na koo xam ne jëlut halal reyul nit waaye tiital na nit ba ñëw war a doxi soxlaam yëpp ay yàq la yoo xam ne bu mu ci maa doon la ca yàlla rek moo tax te yi wuutee waaw yàq yi ñooy ay darajaat moo tax te yi wuutee mu ne ay yuqattalu mooy bu rayee fat leen ku ci xam ne fa rey nit doonte jëlul xalal faw ñu rey ko aw yu sallabu wala sala bees leen salab moom kuñ ko def dañ la rey koo xam ne fa boole jël xalal ak rey nit dañ ko rey dañ ko salab aw tuqattaa wala daggeef aydihim seeni loxo waar juluhum ak seeni tànk min xilaafin ci wuutee koo nangu xalal waaye rayut nit dañu war a dagg loxo ndeyjooram ak tànku càmmoñam man naa am duñ ko rey duñ ko salab de waaye dañ ko def loolu aw yun faw wala dàqeef leen mel ardi tukkee ci suuf si koo xam ne nag moom rayut de jëlul xalal de waaye tiital na nit tax na ñu bëri ñi ma muñ fay jaar kooku dañ koo génn tëj ko ba kañ ba mu tuub wala mu dee rek mu ne saalika xatte boobu mu ngi saboo li ko waral mooy lahum ñeexaan na leen xisyun toroxaane fi duniyaa ci àddina wala hum te ñeexaan na leen fil axirati ci àllaaxira azaabun mbugal aziim mu daaji màgg liggéey la bu xam ne ku koy liggéey dañ ko war a toroxal fii ci àddina moo waral ñii salab borom moo waral ñii dagg borom moo waral ñii tëj borom mooy waral ñii rey borom mu nuñ ko toroxalee fii ci àddina wala hum te ñaan na leen fil axirati ci àllaaxira azaabun mbugal aziim te itam ku koy liggéeyee ba tuubut bañ rey ko mën naa am bu dee safara lay dem mën nay lakk nit de illa alladina ndare ñi nga xam ne taaboo tuub nañu min qabli an taqdiru ci njëkk ngeen di man dara alayhim ci ñoom lu mooy koo xam ne fa nekk ci liggéey bu bon bii dem ba ca kanam yàlla baaxee ko mu waaxu tuub si waaye dul fañ ko mën a jàpp kooku de gannaaw tuub na duñ ko tegati benn xaq boo xam ne diina moo ko santaane woon ci moom waaye xaqi nit ñi nag moom su ko nit ñi baxut dana ko fay comme lekkoon xalalam dana ko fay comme tuuroon deretam kooka dana mën a fayu ba mu àgg rek moo tax waa faalamu xam leen ne anna allaha naka yàlla rafoorun jéggala koon la ñaal ñooñu nga xam ne tuub nañ rahimun ajiram la leen ba tey rek ñi wéy mu ne yaa ayyuhalladina ay yéen ñi nga xam ne amanoo gëm nañu ittaqu na ngeen ragal allaha yàlla na ngeen ragal yàlla taqwa li nga bu baax a baax ni mu ci xiiree iman ak taqwa wabtaxoo te na ngeen sàkku al wasilata lu leen di jotal ilayhi jëm ci borom bi na ngeen hut lu leen di jotale ci yàlla na ngeen hut lu leen di jotale ci yàlla xam kilifa gu baax goo xam ne ànd ak moom mën nay jur ànd ak yàlla na ngeen ko fexe def gis gu baax a baax gis nga di lu muy yëngatu ci jëfi boppam
bu gisee na rafet na rek xoj bu dana ko dugg boppam lay naw nit lu mooy yëngatu te da ko defee ci xelaatu boppam tegut ko ci ndigalal kilifa su gisee ne loola rafet na rek yëg boppam képp la jaay jëlee te xoj bu nag takkal bu baax ne bu yàggee mooy meññ takabur loolu day yàq nit waaye nag lépp looy mën a def gannaaw ci kilifa nga ko teg bu rafetee it mbaax ak yàlla nga cay gis rek moom mi la warsagal nga ànd ak ku baax ki la teg fii subaa nga de ca sant loolu rek jar na am kilifa xam nga lu wax ñaare nit lépp loo gis muy def te da ko defee ci xalaatu boppam rek su dul ku yàlla sottal mbiram ba mu àgg bu rafetee rek boppam lay gis bu rafetee rek boppam lay gis loolu moo tax ñàkk kilifa wóorut baaxut dégg nga wabtaxoo te na ngeen di sàkku alwasilata lu leen a jotal ilayhi jëm ci moom na ngeen hut fu ngeen di jaaree def ko muy seen joteekaay ci yàlla jëf yu baax yi ngeen di ci góorgóorlu seet ñi nga xam ne ñoo ànd ak yàlla ngeen di góorgóorlu ci ànd ak ñoom wajaahidu te na ngeen jihaad fi sabilihi ci yoonam te ngeen bëril jihaad iman la fi wax ak taqwa ak ibtixaawul wasila ak jihaad ñeenti yëf yi la wax ne na ngeen ci góorgóorlu la'allakum ndax yéen tuflihoona ngeen texe dana leen may texe am ni ngeen bëgg mucc li ngeen ragal nee na ku bëgg falaa ñeenti yëf yii day waroo cee sàgganee leen il faut nga def mujahadatu nafsi il faut nga ànd ak ñu baax ñi il faut nga tënku ci sariya bi il faut liñ la fas loo da nga ko fas noonu daal war naa am dégg nga mu ne inna alladina naka ñi nga xam ne kafaroo xéefar nañ law anna lahum su fekkoon ñeexal na leen maa li nga xam ne fil ardi nekk na ci suusi jamihan buñ dem mboole mu ne xéefar buñ demee ba yawmal qiyaama xéefar bu mu mën a do ci ñoom su fekkoon li ne ci suusi yëpp min masariqil ardi ila magharibiha daf di moomeelam wa mislahu ak kema maawu ànd ak moom ñu ful lu ko toll dolli ko ci buñ demoon ba yawmal qiyaama xéefar xam lu bëree nii li yaftadoo ngir nañu jotoo bihi ci moom min adab yawmal qiyaamati ci mbugalam yawmal qiyaama xéefar bi naan lu bëri lii mu ne da koy joxe pour ñu jël ko musal ko ci mbugal mu ne xéefar bu joxe woon lii bis pencit maa tuqu bi la déefu ko nangu minhum ci ñoom de du tax ñu nangu ko de du tax ñu nangu ko de mu ne yawmal qiyaama xéefar bu xamoon lu toll suusi lu toll ni suusi ak li ci nekk ñi fulal kooku ba mu de ñaari yoon mu de ñaar ñu ne ko mu bu baax bu ko bëgg a joxe pour mucc ci mbugalam safara mucc ci mbugal mi dana ko jaral mu joxe ko waaye sax duñ ko nangul nag inna alladina naka ñi nga xam ne kafaroo xéefar nañ law anna lahum bu leen ñaaloon maa li nga xam ne fil ardi nekk na ci suusi jami'an buñ de mboole wa mislahu ak kema maahu suñ xamoon lu toll ni li ci suusi ñi ful ko dolli ci lu toll ni moom li yaftadoo ngir nañu jotoo bii ci moom min adab yawmil qiyamati ci mbugalam bis penci ñu ne nag moom day joxe mu bëgg a joxe loolu pour mucc ci mbugalam bis penci kon it maa tuqubila defu ko nangu de minhum ci ñoom lu tax ñu nangul leen jot gi de wala hum ñi xam na leen adabun mbugal alim mu daaji méttital mbugal mu méttee métti rek moo leen di fekk bis penci yuridoona danañu namma de ay yaxrujoo ba ñu génnat minan naari ci safara wa maa hum te den ñoom bi xaari jiina ñu dafay génne minhaa ci safara dañoo mel ni ñu bëgg a génn safara ndax safara wi day yanji lool yëkkati leen bañ mel ni ñu ngi ci buntu bi mu delloon cewaat ñu daanu ci ndëjaan la maanaam loolu mooy maanaam yuri doona ay yaxrujoo minan naari waaye foo xamuñ fa sax seen irada bopp mën naa xam loolu la wala boog dañuy mébar rek mënoon a génn te duñ mën a génn rek la lu ci nekk jamtalu na ko yuri doona danañu namm ay yaxrujoo ba ñu génnat minan naari ci safara wa maa hum te den ñoom bi xaari jëne ñu dafay génn minhaa ci safara wala hum ñaan na leen adabun mbugal muqiim mu daaji sax mbugal mu xam ne doo am benn dogale mooy xam de
su ko defee affaire càcc mbiru gétteen ci lay wax ci nit ki bu fekkee dafa jël lu moomut wassaariqu wassaariqa mën naa xam wax la hon waan la rek ñu xamee ci ne xàtteeb góor gu sàcc ak xàtteeb jigéen ju sàcc moom lañ bëgg a tàmbali su ko defee faqatahoo de bopp wax ndax mubtada xabaram bu tegtalee talab warul dalee ci faa mën nay do loolu wala wassaariqu wassaariqatu bu dee mubtada itam dafa am maanu sarti kon yaqta'u aydihuma mooy xabaram rek nekk wuute xam na ci wassaariqu aji sàcc ju góor bu sàccee halal sàccee ko ci hirsu te benn subha nekku ca te lam sàcc mat nisaab wassaariqatu ak aji sàcc ju jigéen càcc yëfi kàttan la góor a ko dàq jigéen moo tax buñ bokki àtte bi itam góor la ñuy njëkk a tudd rek mu ne ñoom ñaar bu ñu sàccee ku ci sàcc faqata'u na ngeen dagg da ngeen a dagg aydiyahuma seeni ndeyjoor ñoom ñaar seeni loxo góor gi dañuy dagg loxo ndeyjooram jigéen ji ñi dagg loxo ndeyjooram ñu ngi koy dagg itam ci takku njarab yi buñ ko daggee dañ koo dugal ci diw gu tàng fu na deret ji dagg ndax bu mu lug muy dee def leen loolu jasaan mudik fay bi ma ci li nga xam ne nag kasaba faggu nañu ko ndax loolu la xelloot suusi lépp màngasinu yàlla la li ci nekk lépp moomeelu yàlla nag yàlla nag nga jël sa loxo da ko dugal ci màngasinam ci lu dul ndigalam da koo dindi rek mu ne fay gi loolu la déggoon waaw suusi yépp màngasinu yàlla la lépp lu ci nekk moomeelu yàlla la yàlla nag nga jël sa loxo da ko dugal ci magasinam te joxul la ci ndigal da koo dindi moo tax loolu dégg loxo bi lay dindi rek mu jeex cër bi mooy mu laa di dindi rek mu jeex mu lay do rek dégg mooy jasaan muy fay bi maa ci li nga xam ne kasaba fàggu nañu ko nakaalan muy mbugalit dina laa tukkee ci yàlla buñ ko doon def càcc gi du bëree nii wallaahu yàlla asiisun aji not la ci mbiram hakimun aji ñaw la hitam ci bindeefam yi su ko defee na nit ki mu ngee sàcc bu fekkee jàpp nañu ko bu dee kenn du ko tinu comme ni ko masabul imaam Malik gisee gannaaw xàgg na ci imam so maanaam ci hakim su ci xàgg gu nag mën nañ ko tinu xëy na moom nag doon na sàcc waaye gannaaw gi tuub na nag muy wane tuub googu mu ne faman taaba ku tuub namu même ba'di zulmihi ci gannaaw tooñam moom daal doon na jël yëfi jàmbur de sàcc rek wa aslaha mu xéwénal jëfam waaye mujj na tuub na ba ko nekk ku xéwee de dund comme nit ki de dundee fa inna allaha naka yàlla yatuubu dana nangu tuub alayhi ci moom yàlla mën na koo nangul tuub loola dooati dara ci diggante moom yàlla waaye du ko fanqal gétteen nag su fekkee moom tuub na ñi gétteen ko gétteen gi lu yëkkati maqaamaam rek la su fekkee tuubut ñi gétteen ko gétteen gi mooy mbugalam du ko fanqal gétteen nag inna allaha naka yàlla xafoorun jéggala koon la rahimun aji yëram la su ko defee muy la wan ne borom bi tabaraka wa taala bu diggee njéggal war nga ko mën a nangu bu tëkkoo mbugal itam war nga ko mën a nangu kon digge bi war na heen jaam ci góorgóorlu tëkku bi war na am jaam war na heen ci jaaj waaw alam taalam xanaa xamuloo ne anna allaha naka yàlla lahu ñaal na ko mulku samawati nguur ak asamaani juróom-ñaar wala di ak suufi juróom-ñaar yu'adhibu dana mu bugal ma yasha ku mu soob bugalam wa yaxfiru dana mu jéggal itam liman ñaal koo xam ne yasha dana soob njéggalam wallahu yàlla qadirun aji man la mu ala kulli shay'in ci lépp la bokk na ci bugle ca kam bahalut bokk na ci jéggale ca kam bahal moo tax ku nekk ko war a ragal waaye ku nekk ko war a yaakaar it nag muy wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci nafiq ak yahuud yu bon yi de jëkkalante yu bon rek naan ko li ñoo def bu ko yëgal sa yaram bu ko dugg de bu mu la dugg de
yaa ayyuha rasul e yow bileb yonent xooxin bi xooxinu teraanga la risaala bi mu ko xooxee xam nga ne darajaam dëgg la yow yonent bi laa yuhsinka bu la jàqloo alladina defi ñi nga xam ne yusaarihoona danañu njëkkalante fil kufri ci kéefër ñii nii nga xam ne heure bu nekk rek ñu ngi dugg ci kufru muy nafiq yi ak yahood yi ñooñu buñ la baleen faale min alladina laala moom ñi nga xam ne la qaalu wax nañu bi afwaayihim ne amanna qaalu wax nañ ne amanna gëm nañ ñi waxee ko bi afwaayihim ci seeni lammiñ walam tu'min te gëmut qulubuhum seeni xol ñooñu noonu xam ne ay naafiq lañ dañoo ñëw ci yow naan gëm nañ te gëmuñ heure bu nekk riifi kufru ci la ñuy nekk moom la ñuy waxee moom la ñuy jëfee li ñuy def bu ci sa yoon nekk la yuhsinka bu la jàqaloo allazina ñi nga xam ne yusaarihoona danañu jàkkalante bil kufri ci kéefër dañoo sawar lool ci mbiru kufru bu ñu amee fursa rek moom la ñooy feeñal min allazina laala moom ñi nga xam ne la qaalu wax nañ ne aman naa gëm nañ bi afwaayihim ñooñu nga xam ci seen làmmiñ la ñuy wane ngëm walam tuumin te gëmul qulubuhum seeni xol wa min alladina nekk na ci ñi nga xam ne haadoo yahuudu nañ sammaahoona ay way déglu lil kasi bi fen xam na ci yahuud yi ñoo xam ne ñu ngee terti fi yow waaye dara seen kilifa ya leen a fenal ñoom la ñoo déglu dur yow yaa leen fi andi seen axbaar ya leen a fenal di def tëhër yi ñooñu la ñoo déglu ñooñu la jox seen bopp waaye dur yow ci yow la ñu indi faax moo nekk ci ñoom mën naa am loolu lañ ci jublu wala wa min alladina nekk na ci ñi nga xam ne haadoo yahoodu nañ sammaahoona ñuy déglu fi yow dil kasi bi ngir bëgg a feni rek xam ne ci yow ñoo xam ne dañoo ñëw di déglu loo wax buñ demee seet luñ ca soppi rek léegi da ko fenalee ñu ñuy nax rek lu ñu nekk jamtalu ne xam na ñoo xam ne ñi leen a fenal la ñooy déggal ñoom lañ jox seen bopp buñ dikkee ci yow joxuñ la seen bopp wala am na ñoo xam ne buñ fi ñëwee dala déglu luñ fene rek la ñuy wut lu ci nekk jamtalu na mooy lu ci nekk jamtalu na dégg lu ci nekk jamtalu na dégg sammaahoona way déglu lañ li qawmin ngir aw nit aaxarina ñu di ñeneen am na ñu fee ñëw ñeneen ñoo leen fi tax a ñëw comme ay agent secret lañ dañoo wane ne rek dañu la seet si waaye dafa am ñu leen fi xebal ñu ñëw buñ ñëwee di fi jëlee dara di leen ñooñe ñu doon ñoo xam ne lam yaatu ko dikkaluñu la am na ci ñoom ñu xam ne ñu doy waar la comme waa Xaybar yi nga xam ne xam na ci ñoom ku def sina nekk kilifa ci ñoom ñu ne comme kilifa la duñ ko géteen ndax tawraat li mu santaare mooy ku def sina te sangewu dañ ko war a jam bam dee ñi xenu xàtte bi andil ko yonent bi pour moom na leen xàttee nu gën a yomb mu ne leen tawraat li mu santaare mooy ku def sina te sangewu dañ koo jam loolu mooy suñ santaare kon gannaaw sinaa bi sax na ku ñu war a jam la ba mu ko defee ñoom ñu bañ mu ne leen seet leen kilifa gu ngeen hóolu ci seen kilifa yi ñu ne ko Abdullah ibnu Suriyaade yi moom ku gën a xam tawraat fii fi mu ne nii amul mooy xooleen ko mu ñëw ba ñëwee mu ne ko lu tawraat wax ci ku def sinaa te sangewu mu ne ko jam bam dee la ca wax ñun ñoo ko jëfewu mu ne ko lu tax jëfewu la ko jëfewu leen ko mu ne ko dafa am ci ñun buur bu doomam sinaa mu bañ ne du ko gétteen ñu dem ba ca kanam keneen sinaa bu bëgg koo gétteen nit ñi bañ ci loolu lañ dema dem ba ca kanam ñi tëral beneen xatte daal bu nit sinaa xee daal te fekk sange hu ne itam dañ koo caw ñeent fukki yar rek wëral ko mbaam wër dëkk bi rek bàyyi ko loolu daal dañuy doxale léegi nag xëy na loolu lañ bëggoon yonent bi fekk leen ci ñi dikk de wane ne fa ñoo kalaame man am na ñu fi ñëw keneen moo leen fi indi yuharrifuuna ñu ngi yàq mooy ñu ngi soppi alkalima baadi ca tawraa min baadi mawaadihi ci gannaaw bara bi tegu ci gannaaw tegu waaye
xatte yee ca tawraa sama borom wàcce ko teg ko fa mu ko teg ñii ko jéem a soppi jàpp ne buñ dikkee ci yow da ngay wax lu leen neex rek yëqooloo na ñu ngi wax sax ñoom ki nga xam ne moom lañ yónni ci yonente bi pour mu xatte leen dañ naan ko in ootiitum bu joxee fee leen daal haasa xatte bi su fekkee Muhammad daal jox na leen xatte bu mooy rajmul muhsani lu mel ni waral mbaam ak dóor ñeen fukki at lu dóor ñeen fukki at su fekkee jox na leen xatte boobu fokku doohu man ngeen koy nangu de waye lam too tawhu bu joxee pour leen xatte boobu nag su leen waxee affaire rajmu nag wax daru wattande ko la xam na ñoo xam ne ñu ngi fi ñeneen leen fi tax a ñëw loolu la jëw waaye wama yurit ku nam mana allahu yàlla fitnatahoo fitnaa mooy réeralam yàlla kum na ma réeral falan tamlika den ngay moom yow say an dara lahu ñaal ko minallahi ci jañ namm yàlla kooka la yàlla namm ci moom kenn mënu ko koo jañ ulaika ñooñule di dikk fi yow ndég bëggu ku leen xaate lu dul dëgg alladina ñooy ñi nga xam ne lam yurit nammut allahu yàlla an yutahira ba mu laabalat xulóobahum seeni xol dañ di aw nit ñoo xam ne yàlla kubru la namm ci ñoom nammut ñu génn ca su fekkoon namoon nañ ko namoon na ko ci ñoom danañ nangu li leen xatteel lahum ñeexal na leen fi duniyaa ci àddina xis yun toroxaande ndax dañ leen weer ci seen tappale yi te dañ leen mos a teggal ak ñii ko joxe wala hum te ñeexal na leen fil axirati ci àlaxira adabun mbugal adim mu daa ji màgg te itam àlaxira mbugal mu diis moo leen fay xaar ba tey ci ñooñu lay wax ne sama hoona ay dégluwaa koon lañ lil kasi bi fen ay fen la ñuy déglu léeg-léeg rek muy leen jël wala sama hoona wéy déglu lañ li ngay wax lil kasi bi ngir bëgg a fen akkaaloona ay lekkaa koon lañ li suuti nger loo xaraam la ñuy dundee soxluwuñu dara fa in jaawoo ko buñ la dikkalati ñoom yahood yi ci li xaw ci seen mbir pour na nga leen xatte fakkum na nga xatte baynahum seen diggante awaarit wala nga dumóoy xanum ci ñoom buñ fi dikkati naan dañoo bëgg nga xatte leen lu xew ci seen diggante bu la neexee ngeneen la xatte bi nii la de bu la neexee nga xamal leen ma loolu ci def rek baax na waaw buñ dikkati daal man ngeen leen xatte li ngeen def lii muy xatteem wala ngeen xamal leen ma wa in tuurit boo du mooyoo xanum walis leen fa la yadruuka du ñu loro sayaan dara soo leen ne xamal leen ma xëyuwu leen ma hin na xëyuwoo leen du luñ lay jàppee sa diggante yàlla naan fa nga xam dëgg te génne woo ko du loolu xam-xam borom lañ koy jox waaye ku dul borom jarul jox ko loolu moo ca nekk suñ ñëwee nga duma yu ne xabal leen ma loolu du dafay wàññi dara ci sa digganteeg yàlla wax dafay gàllankoor dara ci li ngay liggéey kenn du wax ne yow li nga xam muy dëgg nangu la koy wax ndax it nag xam-xam borom lañ ko jox dégg nga wa man manaxal juhaala xel man adahahu xam ne ñoo xam ne ku leen jox xam-xam daanaka da nga koo sànq wa man manaxal mustawjibiina fa qaddalam loolu moo ci nekk rek boo leen du mooyu du la wàññi dara wayin xakkamta boo na ma xatte nag boo demee bay xatte nag fakkum na nga xatte baynahum ci seen diggante bil xisti ci maandu soo demee bay xatte nag xatte lii maandu rek moom lu mu leen naqadi wax leen lii maandu rek inna allaha naka yàlla yuhibbu dana mu sopp al muqsitiina way maandu yi ci xatte ñi nga xam ne bu ñuy xatte dañuy maandu ci xatte ñoo ñooy jëlee tiyaabo ci xatte xam fayeeg yàlla ëllëg tuuti rek moo des mu ne dara su ngëm nekkoon ci ñoom ñu nga am tawraa xam na lam xatte ca ñoom romb gañ romb tawraa dikkan yow lañ bëgg nga xatte leen nga ma newut ci ñoom rek wakkee fu yuhakkimuunaka nañ lay xatteloo naka la ñoo dikkee ne yow na nga leen xatte wayandahum te nekk na ci ñoom a tawraatu tawraat te ñu ngi xam tawraat fiihaa nekk na ci tawraat hukmu lay xatte bi yàlla tawraat gis nañ ci ne ku def si naa te sangewu dañ ko war a jam loolu ñu janoog moom xam liy xatte bi luñ layete xatte bi
wa maa ulaayika summa yatawallaw ndax loolu itam summa yatawallaw na topp ñu dumóoyu tawraa min ba'di zaalika ci gannaaw topp ñu dumóoyu la min ba'di zaalika ci gannaaw xàtte loola ñoom am nañ tawraa gis nañ xàtte bi keroon mu doy leen wala boobu su fekkee ñoom yow lañ gëm ba dikk ci yow li nga leen xàtteel keroon mu doy leen waaye romb nañ tawraa dikk ci yow nga xàtteel leen ñu dumóoyu kon luñ fi doonut wa kayfa yuhakkimuunaka naka lañ lay xàtteloo wa indahum te nekk na ci ñoom ak tawraatu tawraat fiihaa nekk na ci tawraat hukmullaahi xàtteeb yàlla summa yatawallawna topp ñu dëdd min ba'di daalika ci gannaaw xàtteloo boobu wa maa ulaa'ika dit ñooñu le bil mu'miniina da way gëm tuddi moo si jotagul de mu ne innaa naka ñun yàlla ansalnaa wàcce nañu a tawraata tawraa ñun yàlla ñoo wàcce tawraa fiihaa nekk na ca hudan jub mu nekk téere boo xam ne bu mën a gindee nit ci réer la yóbbu ko ci njub wa nuurun ak leer mu nekk téere boo xam ne bu leeral xatte yi nga xam ne ci la nit ñi war a tënku la téere la bu xamee daal liy defar nit ñi ci seen digganteeg seen yàlla seen diggante ñoomu neen yëpp leeral na ko yaxkumu daan na xàttee bihaa ci tawraa annabiyyoona yonent yi mooy téere boo xam ne ambiyaaw bani Israayil ci lañ daan xàttee alladina yonent yi nga xam ne aslamoo tuub nañ yonent yi xenu xamatul yàlla ñi nga xam ne ay yonent lañ te nekk ci islam ku ne xamee nabiyu mu ëpp daraja muslim ndaatu ku ne xamee nabiyu mu ëpp doole muslim bi mu ne annabiyuuna teg ci alladina aslamu teg cee xamee l'islam teraanga dëgg la ndegam nabiyu sax mën nañ koy taggee islam kon teraanga dëgg la dégg nga loolu nga ci xamee mu ne yonent yi nga xam ne muslimoona lañ dey sàllaaw ci téere boobu dey lañ daan xàttee lilladina ñaal ñi nga xam ne haadoo yahoodu nañ ñoom yahood yi téere bii di tawraa ci leen seen yonent yi daan xàttee wa rabbaaniyuuna yi wa rabbaaniyoona ak rabbaaniyoona mooy seen borom xam-xam yi nekkal yàlla ci téere boobu lañ leen daan xàttee rabbaaniyoon ci nabiyuuna laatifu wal ahbaaru ak seen fóode yi seen borom xam-xam yi laa ci la ñuy xàtteew tawraa naka jekk téere la bu xam ne gindee koo kaay la ay xàtte yu leer la lamboo ambiya yi ci lañ daan xàttee ñi yàlla ñor ñi ay boromi xam-xam ci lañ daan xàttee bi maa ci sababu li nga xam ne uftu fidoo dénkees na leen ko min kitaabillah ci téere yàlla bi dañ leen koo jox dénk leen ko ne nañ ko sàmm buñ ci sàppi dara warlu huñu wattul leen ko waaye dañ leen ne ñoom nañ ko wattu bu ci soppi am dañ leen jox tawraa muy téere bu mel nii yonent yi da ci xàttee ñi dénk leen ko ne ñoom nañ ko wattu nañ ko wattu bi maa ci lu xam ne bi maa ci sababu li nga xam ne ustu fi doo dénkees na leen ko min kitaabillah ci téere yàlla bi wa kaanu nekkoon nañ ñoom nabiyuuna yi ak rabbaaniyoona yi ak axbaar yi nekkoon nañ suhadaa de way fuuglu alayhi ci téere boobu daan nañ ko bàyyi xel lool daal soo ko firee ruqabaa ndeg bañ ko ci yàq mën naa am loolu la wala wa kaanu nekkoon nañu suhadaa de ay seede alayhi ci téere boobu naka jekk dañ daan seede ne téere bi dëgg la gu bawoo ci yàlla tawraa nii la meloon ñii di ci àtte falaa taxsaw baleen ragal annaas nit ñi wax saw ne na ngeen ma ragal ragal nit ñi bëgg a xamee ci nit ñi dara rek wala ragal a ñàkkee ci nit ñi dara rek tax ngeen di nëbbu lu xam ne yàlla moo leen sant feeñal ko kooku jaru ko nit ñi jaruñ yàq sa digganteeg yàlla da ngeen ma war a seet man da ngeen ma war a ragal man mi nga xam ne maa santaane ngeen feeñal li ngeen a nëbbu man ngeen war a ragal balaa tax saw bu leen ragal yéen yahood yi
annaasa nit ñi dafee bañ a feeñal li nga xam ne xam ngeen ko comme melo yonente bi comme affaire raj mu ak yooyu wax saw ni na ngeen ma ragal ci nëbb gi wala tastaru bu leen jënd bu leen wattee bi ayaati samay aaya sama na njëg xalilan gudaaji néew su ma téere bii di tawraa ma dénk leen ngeen war ko sàmm bu leen nangoo perte njëriñam ndég poñatam àddina loolu bu leen ko nangu waman lam yaxkum te ku xàtteewut bi ma ci li nga xam ne ansala wàcce na ko allahu yàlla te tawraa bii ma jox leen ku ci xàttee lu ko moy dem seet lu ko neex fa ulaayika ñooñu le hum ñoom alkaafiroona ñooma de wéy weddi ay xéefar lañ ulaayika humul kaafiroon ndax weddi gañ weddi tawraa ulaayika humu zalimuun ndax nañ xàttee te duuko ulaayika humul fasiquun génn gañ génn bañ a topp yàlla zulmu ak kufru ak fisqu yëpp seen melo la yëpp seen melo la yéen kufru baa ngi nii leen li ci topp ngi ñëw yëpp seen melo la waaw sulmu ak kufru ak fisqu lépp seeni melo la nit ñu bon lañ ñu doy waar lañ dégg wakatal naa farataal noonu lañ alayhim ci ñoom ñiñ joxoon tawraa fiihaa ci tawraa ne leen anna nafsa naka bakkan dees na ko rey bi nafsi ci bakkan bakkan bu reyee bakkan moom dañ koy rey liñ jàngoon ci bayaan mooy baat buñ ko tuddee muy maarifa ñi baamu ko muy maarifa kenn ki rekk la wakkatu arab bu la waxee jaani rajulu wa ra'aytu rajula ki dikk la gis daa du loolu la suñu ko tuddoon muy nakira ñi baamu ko muy nakira lay doon ñaari nit ma jaani rajulun wa ra'aytu rajulan kon ki dikk ak ki mu gis bokkul yaakaar naa noonu lañu ko jàngee ci bayaan léegi nag anna nafsa bi taarifi bi nafsi bi taarifi an nafsul qaatila ñu ngi koy jëlee bi nafsil maqtuula ñaari bakkan yi moom bokkuñu waaye da ngay xam ne baat bi alu jinsa lañ ko maarifaale nakira la ci maana kon xaayada bi teppeekuwul ba léegi teppeekuwul xaayada bi moo fi nekk laa wax léegi dégg nga xamul baa dégg nga dégg nga bu baax moo fi nekk ba léegi moo fi nekk dégg nga dégg nga bu baax wa walaay na naka bët bët bi ñu luqi moom it de bët dañ koy luqee bilaay ne ca bët ba mu luqi rek waaw ku luqi bët ñu luqi sa bët rek wal an fa bakkan dañ koy njoofee bil an fi te bakkan ba mu njoof rek waaw wal usna nopp dañ koy daggee bil usni te nopp ba mu dagg rek wasin na bëñ dañ koy buddee bisin ni te bëñ ba mu budde rek loolu lañ leen waxoon wal juróoxa jam-jam yi xisaasun lu ñuy fayuwante la jam-jam lu ñuy fayuwante la mu ne xàtt yi moom lañ leen tëralal ci tawraa fa man tasaddaqa ku saraxe na nag bihi ci fayu koo xam ne gaañ na nit nangoo joxe boppam kam gaañ fayu loolu ku ko def foofu moom fayu ga kafaaratun farak bakkaat la lëxoo ñaar ko fayu ga mën nay waral dara du ko ca fekkati ci diggante moog yàlla wama lam yaxkum ku xatte wut nag bi maa ci li nga xam ne ansala wàcce na ko allahu yàlla muy xisaas muy lu ko moy ku janoog xàtteeb yàlla mooy ku xaw ci feneen fa ulaayka ñooñu hum ñoom azalimuuna ñooma de wéy tooñ ndax lañ fa teg dëkku fa azulmu mooy wadon sëyi bi xëyri mawdin yi ndax loolu la lañ fa teg dëkku fa loolu moo tax tooñ dëgg la dina nga kubru bi ñàkk a gëm a ko waral gis nga zulmu bi teg mbir fu mu dëkkul fisqu moo ci des wa qaffayna xëñtuwoon nañ mooy tofaloon nañ ala atharihim ci jeexiti nabiyoona yi mooy seen gannaaw bi Iisa ci Iisa ibni Maryam gannaaw nabiyoona yi
xam ne ñoo xame woon tawraat doon ci xàtte la Iisaa dikk moom it dib yonent topp ci seen kaw musaddiqan mbiram mu daa ji dëggal lima li nga xam ne bayna yadayhi nekk na ci kanamam mu nekk yonent boo xam ne bi mu ñëwee dafa dëggal tawraat dëggal Muusa dëggal yonent yi ko jiitoon ak mboolem kutub samawiya yi jiitoon yëpp daf leen dëggal moo tax mina tawraati laala moom tawraat wa aataynaahu joxoon nañ Iisaa al injiila injiil joxoon nañ itam Iisaa linjiil fii nekkoon na ci linjiil hudan gindee koo kaay luy gindi nit ci réer xamoon na ca wa nuurun ak leer leeral ay xatte xamoon na ca wa musaddiqan te mbiroom mu daa ji dëggal moom linjiil lima li nga xam ne bayna yadayhi nekk na ci kanamam mina tawraati laala moom tawraat mu nekk téere boo xam ne dafa dëggal lépp lu tawraat lamboo ci wàllu tawhiid wàllu nubuwa wàllu ay xatte yépp daal linjiil dëggal na ko wa hudan tey njubin nag mu nekk téere buy gindi nit wa maw'izatan tey waade nekk téere waade itam lil muttaqiin ñaar way ragal yàlla yi ndaxam ñépp la ñuy waat waaye ñi ragal yàlla nag ñooy jëriñu ca waat ga moo tax tuuti rek moo des dégg nga mu ne wal yaxkum na xatte ahlul injiili ñooñ linjiil bi maa ci li nga xam ne ansala wàcce na ko allahu yàlla fii ci linjiil ñooñu ñu jox linjiil joxee wuñ leen ko ñi foxee ko dañ leen ko jox pour ñu jëriñoo ko kon nañ ci xàttewu lim leen sant nañ koy def lim leen xaye ñi bàyyi ko waman lam yaxkum ku xàtteewut bi maa ci li nga xam ne ansala wàcce na ko allahu yàlla ñoom ku ci teggi linjiil dem xàtte ji leneen ulaayika ñooñu hum ñoom alfasiqoona ñoomare way génn topp xamal ne mooy ne yàlla nekkatuñ ci topp kon man nañu jàng loolu beneen yoon insha allah gis nga ko fi ne mo maana ahlu kit man nañu jàng sadaqallahu al-azim wa ballaga rasuluhu nabiyul mustafa al karim sallallahu alayhi wa sallam